lamba ja tas na mbar ma dem ci naani coor bare yaa ngi bàkku bi samaani ku mën a yeesal diine doon na waaja tarqiya mbooloo ma tabax jumaa ji déglu wax la yow atum ci doom ba saay na fu ama wasa sin taarix ba mu mel ni kon ginnaaw liggéey boobu biñ dencee sëñ bi ba noppi ba ñëw def yi ñu war def yëpp maam Thierno dalal njaboot gi daal di xamle nag bés ni ki tey jii moom Thierno waaleykum salaam rek la deeti wax waaye duut wax asalaamaaleykum ci la demee Daarul Muxti toog te noonu rek la mënoon demee maam Cheikh Anta dem Daaru Salaam sëñ Mourou Moustapha nekk Touba kon mu mel ni kon jamono jooju mën nañ ne yoonu murit ci ñetti barab la doon jógee te noonu rek la mënoon demee Cheikh Moustapha ne du ma fekk sëñ Touba mukk te booliwuma yoonu murit mu nekk benn kolkol ku nekk xalifa général di wax ñëpp ànd ci te loolee mën nañ ne sax mooy jëf ji gën a rëy nga xam ne kenn du ko waxtaane daanaka yoonu murit nekk gi mu nekk benn nga xam ne kenn du naatam le kan mooy xalifa loolu Cheikh Moustapha moo ko liggéey ci xereñam ak ci xam-xamam ak ci xelam nga xam ne wanewul benn baatin lépp ci xel la ko teg ndax ginnaaw Sëñ Tuubaa moom boo bëggee wane baatin kenn du la diglu koo xam ne si nii boo ko mosaa laaj danaa la xaaral ma laaj ko yàlla wala mu ne la fii la Rasul lay toogoon léegi kooku soo bëggee wane baatin kenn du la diglu te ñu nekkoon ak Sëñ Tuubaa ñi ay rakkam lañ mu def ci ñoom loo xam ne si ni kenn ku nekk mën ngaa yor jamono ñi doon ay talib yu mag yoo xam ne si nii kenn ku nekk ci ñoom kilifa nga ci Cheikh Moustapha kon am xel rek la mën a jiite yoonu murit loolee la def ñi doon nga xam ne si ni rakk Sëñ Tuubaa lañ mu jël leen def leen kilifa def leen ay wayjur lu mu daa defal Sëñ Tuubaa mu defal leen ko ni ki noonu kilifa yu mag yëpp kenn ku ne mu jox la place bi mu la war a jox noonu la def ba kenn ku nekk ci ñooñu lu jiitu nga fi jóge woo nga sab taaw ba mu ñëw nga ne ko soo ma noppee gis kat xam leen ne Moustapha mii moo fi nekkal Sëriñ Touba looloo tax kenn ku nekk ba nga noppee gis sa wajur nga ñëw ci Sëriñ Touba maam Thierno Birahim kan moo di taawam Sëñ Modou Awa Balla Sëñ Modou Awa Balla ab taawam Cheikh Moustapha la ko tudde muy Sëñ Moustapha Hafsa mi maam Cheikh Anta kan moo di taawam Sëñ Modou Mamoun ab taawam Sëñ Modou Moustapha la ko tudde muy Sëñ Modou Roqe jox ko mu yar ko nga xam ne moom jëf ji yëpp Cheikh Moustapha la ci daa roy noonu nga koy toppee ba ñëpp mat kon Cheikh Moustapha ci mat ci xereñ ci xam-xam gu ànd ak xel ci la yilife yoonu murit ba bi ñëppee gis Sëñ Modou Moustapha rek kenn wératewut ki kan mooy Sëñ Touba ñëpp daal di xam ne Sëñ Fallou mooy Sëñ Touba kon loolu liggéeyu Cheikh Moustapha la waaye bi ñëppee gis Sëñ Touba it kon mu daal di jublu nag ci liggéey yi nga xam ne si moom la ko Sëñ Touba bàyyee bu bokk ca yooya nag ci yi ca gën a rëy muy jumaay Touba ndax Sëriñ Touba moo ko digle woon ndax xam nañ ne jumaay Njaare moom ci nekkam lañ ko tabax ba mu yegg mu julli ci ñaari yoon julli ci xëyit suñ moom la mu jëm da nga neen ñetteel balaay nattable waaye ñaar yi moom leer na ko Moustapha julli nag benn yoon julli farata waaw li muy nekk Njaareem lépp fukki at ak juróom yëpp ci biir kër Sëñ Tuubaa ci biir këram googu la ko daa jullee mooy jàkka jooju Sëñ Seex Mbàkke yeesaloon foofu lay julli farata gu mas a julli foofu la ko jullee ndax moom daa jàppoon boppam doxandéem moo tax daa wut jullee ci jumaa ji nga xam ne jumaa Njaareem jooju kon ñu ngi ko tàmbali ci Walsasin 1336 ci ati ngàddaay gi dëppoo ak 1924 laa bëgg wax 24 la yegg 11 mars 1918 lañ ko tàmbali di bésub altine 1310 fukki fan ak juróom-ñaar ci maamu koor 1336 mu yegg ci 1924 ñu jullee ko nga xam ne keroog bi ñu koy tàmbali Sëñ Tuubaa moo ko tàmbali ci loxol boppam ba Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na maa yoroon ndab la téyel ko dugg ci biir wala boog Sëñ Maxtaar Binta loolu laa bëgg wax moo yoroon ndabul semaal dugg ci biir nee na Sëñ Tuubaa daa tibb ci turéel bi jàng wa isyaar fa Ibrahimul xawaahida minal bayti wa Ismaahilu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim daal di tufli daal di teg ca xeer wa boo demee ci jumaa Njaareem am na fu ñu ko misaale foofee la Sëñ Tuubaa tege woon xeer wa loolu mi ngi amoon ci 11 mars 1918 bi jumaa jooju yeggee nag dafa wax ne bëgg naa jumaa joo xam ne ca Touba jumaa Njaareem ji waañ lay doon ci moom ci la ko waxoon maam Thierno nga xam ne si Maxtaar Bintu Lo moo ko wax ne Sëñ Touba dafa woo maam Thierno maam Cheikh Anta Cheikh Moustapha Sëñ Balla Coro Sëñ Mbàkke Buso ak Sëñ Massamba digal leen loolu ne leen dama bëgg jumaa ca Touba joo xam ne si ni jumaa Njaareem ji waañ lay doon ci moom mu jaaxal leen lool ndax jumaa Njaareem ni mu mel ci jamono jooju nga xam ne amul jenn jumaa ji ni mel ci sowu Afrique buñ leen la jumaa joo xam ne kii waañ lay doon ci moom
day doon kiimaan ci ñoom ba mu leen waxee loolu ci xaama dam sachin 1344 ca gàddaay gi dëpp 1927 maam Thierno tàmbali na liggéey boobu jógee Darou Mouhty ñëw Touba ci bisub gaaw ñaar fukki fan ak juróom ci weeru safar xaama xam sachin ca déwén sa 1345 ci la ko maam Thierno tàmbali fii nga xam ne si ni fii la barabu soxna May bi nekk ci armeel yu njëkk yi foofu la ko maam Thierno njëkkoon a tàmbalee waaye ab diir lañ ko kii rek jumaa ja taxaw ndax dañoo retiré autorisation bi nga xam ne si moom lañ joxe woon ci avril 4 avril 1927 autorisation bi ñu ngi ko amoon ci 30 avril wala boog jamono jooju lañ amoon autorisation bi 4 avril 1927 waaye bañ demee ba ca 30 avril 1926 ci lañ retiré autorisation boobu ne boo ko fi kenn waxati jumaay Touba bi fi sëñ Touba jógee nag nga xam ne bi mu fi jógee bàyyi na fi lu toll ci lu bari lool ci xaalis ngir ñu tabax ci jumaay Touba waaye bi sëñ Modou Moustapha ñëwee fekku fi dara ndax fekk nañu saaxi xaalis boobu ku tuddoon tëlëri nga xam ne moo yore woon sànce boobu maanaam tërëre na xaalis bi yëpp ba Cheikh Moustapha fekk fi ay bor la fi fekk xam nga doon laaj ñaar fukk ak juróom-ñett di ko dajale kenn ku ne ko doon ko joxeel sa bopp ci la dajale woon lu bari lool waaye bi Cheikh Moustapha ñëwee fekk fi dara mu war a tàmbaliwaat. Sëñ Maxtaar Bintaloo bind na ci taarixul masjidayni wax ne Cheikh Moustapha de mos na koo wax ne ko Sëñ Tuubaa woo na ma benn bés ma ñëw toog man ak moom dong yàlla ñetteel ñu mu ne ma Moustapha sama jumaa ji sama loxo damm na ci sa loxo damm bis ni ki tey lu ci sa xalaat rek am nga ci ndigal jërëtu nga ciy diisoo man daal di koy fàttali wenn way woo xam ne si ku ñuy wax basarum nu burdu moo ko woyoon te mooy isa ay xasat ka xoro bu xiddaa fa nabbi la xaamiran su ma nam xaamir ku mënoon guerre la ab général de guerre la woon boo xam ne si ni maanaam dafa xamoon stratégie yu bari kii bu sa basaar mi ne doon ko way ne su fekkee ab xare da laa yee nga tëdd ba guddi nga dégg xare buy ñëw nga ne soldat saa ngi ñëw te fekk jamono jooju yaa ngi tëdd ku ñuy wax xaamir nee na bul am problème jugal rek dem ne ko pëkk ne ko gaa yaa ngi ñëw teewu te dem tëdd sàngu xam ne moom dana ko réglé kon Sëñ Tuubaa daa bëgg wax Cheikh Moustapha ne ko yaay sama maamir su moom la mu jëm daga nee na loolu Cheikh Moustapha am na bés ñu taxaw fii ci jumaa ji bi ñu koy tabax ci buntu kër Sëñ Mbàkke Madina gi ndax kër Sëñ Mbàkke Madina gi moo nekkoon kër Cheikh Moustapha nee na Cheikh Moustapha ne ma nelam yow mu doon wax mooy fii mu tëdd lii nga gis ñu tabax ko fi mooy moom laa ko liggéeyal mooy xaamir maam doon wax taxawal naa ko jumaa ji ba mu toll fii loolu Cheikh Moustapha moo ko wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu nettaliwaat ko le 30 avril ci la Sëñ Tuubaa amoon autorisation boobu ci bind goo xam ne si Mbàkke Buso moo ko bind waaye bi ñu demee ba ci 4 avril 1927 ci lañ retiré autorisation boobu nga xam ne kon bañ demee ba ca 19 juillet ba rek ci la fi Sëñ Tuubaa bàyyi ko kon ginnaaw ñeenti weer ñett kon yëfa gën a teel bi Cheikh Moustapha ñëwee nag loolu lépp lijjanti ne ko ginnaaw dañuy waxtaan lu ñu tënk rek jëru ñuy xóotal foofu ci la lijjantee ba amaat autorisation ngir mën a tabax jumaa ji nag nga dañ ne nañ fexe ba may ko autorisation boo xam ne dañ ko koy mañ ba pare xañ ko niñ ko koy mayee mooy nañ ko bindal jox ko niñ koy xañee mooy dañ ko ci teg condition yoo xam ne si nii moom du ko man bu ko defee moom mooy bàyyil boppam bu ko defee ñun nguuru France duñ ci feeñ kenn du nañ nguuru France moo ko xëy waaye dañ naan Cheikh Moustapha moo mënut sart yañ ko tegaloon bokkoon na ci raay bi ñu ne ko dëkk bee nga xam ne si ab àll la dem Touba boobu ay kër ne ko fi ab àll bu xonk cooy la mu bëgg fee tabax jumaa ji toll noonu dimension bu toll noonu Touba bi ne ko jumaa ji toll noonu moom matériel ba koy tabax ci saxaar doo nga la mën a jaar te saxaar moom ci raay lay jaar te ab raay moom mënut a dem Touba loolu moom c'est impossible waaw Cheikh Moustapha ne lu muy jar rek jaral na ma ko waaye moom mënut a ñàkk ñu demee ba xam ne caaxaan nañ ko jox defal ko ci condition xam ne du ko mën ñu ne ko da nga joxe junni nit ak juróomi téeméer yoo xam ne yaa koy wut ñun duñ la ko jox mu ne mën naa ko ñu ne ko yaa leen di dundal mu ne mën naa ko ñu ne ko duñ lekk laax ak cere ndax liggéey suuf daa metti mu ne mën naa ko ñu ne ko ceeb la ñuy lekk bu ànd ak yàpp ak diw ñu ne mu ne mën naa ko lu ñu wax ne mën naa ko ñu xam ne amatuñ pexe ci la ko jox autorisation bi nag laaj ko fu junni nit ak juróomi téeméer yëpp mu am ko ci jàppaleeg maam Cheikh Ibra Fall ak lenn ci taalibe yi ku mel ni
suñ ma ndumbe ku ci jàmbaare woon la loolu wax dëgg yàlla suñ ma sàmba jàppale woon ko lool ci jumaa ji kon ci la fexe ba am loolu fukki nit wala boog junni nit ak juróomi téeméer yooyu nga xam ne kon amatuñ benn luñ ko mën a gàllankoor ñu ne kon fukki technicien rek ñun lañ lay jox muy te mooy ñii man 12 fukk ak ñaar techniciens yi benn commandant mu tuddoon Sangmanak ak benn capitaine mu tuddoon Kérosène ak ñetti lieutenant mu tuddoon Zedon Dalla ak Renaud Picard ak benn adjudant chef bu tuddoon Vincent ak ñetti sergent chef Sake Gage ak Albrecht ak ñaari caporal yoo xam ne Brevin ak Dobervar ñii ñoo doon fukk ak ñaar yoo xam ne si ñoom la nguur France joxoon Cheikh Moustapha muy fukki technicien ak ñaar di ci des lépp Cheikh Moustapha moo ko joxe. kon bi loolu amee nag ci la ñooñu ñëw ginnaaw buñ defee la ñu war def lépp ci bisub ñaar fukki fan ak juróom ñett ci Jumaada Lula muy rakkaati gàmm di 1347 cote gàddaay gi dëppoo ak 11 novembre 1928 ci lañ ñëwee ci gaar bi ànd ak Cheikh Moustapha dem ba ci gaar bi ngir war a xool fii train bi wala boog fi gaar bi fii saxaar gi war a jaar te mooy raay bi kon ñu ànd dox tuuti Cheikh Moustapha moom dëpp ñëw toog ci kër gi ñoom techniciens yi ñu dugg ci àll bi ba sori ñëwaat ci kër gi Cheikh Moustapha yendoo leen ganale ñu wax ko lañ gis ne ko xool nañ fi mu war a jaar fépp benn jafe-jafe amu fi xëy na benn tournal bu nekk ci ndula rek fa am waaye danañ ko mën a régler daal di ko xamal nag fépp fu mu jaar nag bu dee ay tool da ngaa war a de demancer seen borom waaye ñu bare dañ ko def addi Sëñ Tuubaa kon ca suba ga di 12 novembre 1928 ci la Cheikh Moustapha ñëwaatee àndaat ak ñoom ci gaarum Njaaréem bi ngir war a teg xeer wu njëkk wala bu ngir war a tàmbali liggéey boobu nga xam ne peelub Sëñ Ousmane Gueye la jël daal di gas ci loxol boppam daal di ne Sëñ Basiru def naa ko muy seen jëwrin nga xam ne Sëñ Basiru moo àndee ak ñoom foofee ci gaar ba ci gaaru Touba bi fii ñuy wax gaar bu mag kon liggéey boobu doon liggéey bu am solo boo xam ne si nit mën nañ ci réalisation yi yoonu murid njëkk a def bokk na ca kenn ku nekk daa fa ñëw di leen seet si sëriñ seeg taalibe yu mag ñëpp di fa ñëw am na bis Cheikh Moustapha ñëw fa ne leen bis bu ngeen amatee ak noppalu bisu ba noppalu na ngeen tànn leen ci seen biir ngeen seet si ma Touba loolu lañ def am bis boo xam ne dañoo am repos ñu tànn juróom-ñett fukki nit daal di luyee ñaari wata benn bu ne ñu def ci ñeent fukki nit ngir dem Daaru Xudoos fekk fa Cheikh Moustapha ci ngan googu mu leen waxoon Cheikh Moustapha wax Sëñ Abdoulaye Diop law na ak Sëñ Yeddu Jaañ ñu yendoo ganale ganam yooyu ba bi ñu waaj a dellu mu ne Sëñ Abdoulaye Diop law na demal xool Sëñ Fallu ba xam mi ngi ci këram googu fii kër Sëñ Saliou nekk moo doon kër Sëñ Fallu jamono jooja Sëñ Abdoulaye Diop law na ñu xool ko gis ko daal delluwaat ne Cheikh Moustapha mi ngi ci buntu kër ba kay mu ne leen dem leen ngeen siyaare Sëñ Fallu te door a dellu si ma ñaan leen ngeen delluwaat ci liggéey ba biñ ñëwee ba siyaare Sëñ Fallu ba noppi xamal ko ne ko ñun de ñoo liggéey ci raay ba Cheikh Moustapha moo ne nañ ñëw dañoo ñëwoon siyaare si ko mu ne bala ñoo dellu nañ ñëw ci yow siyaare leen siyaare la Sëñ Fallu ne leen waaw kay waay tey jii am ngeen ngërëmul sama mag ju baax ji am sama ngërëm waaye li ma leen di ñaan rek bala ngeen a dellu ci liggéey ba na ngeen dugg ci armée Touba yi ba néew yi xam ne ñi doon liggéey ci raay bi ñëw nañ Touba tey kon noonu lañ def àndandoo dugg ci biir armée Touba gi daal di dellu si waat Sëñ Fallu ñaan leen ñu delluwaat Cheikh Moustapha mu ñaan leen ñu door a dellu ci liggéey ba am na bés Sëñ Mouhamadou Lamine Bara ñëw fa di seet si liggéey bi ñu jàmbat ko ne ko fii de daa am lu ñu fi jommal bu guddee bëggoon nga defal ñu ci ak ñaan Sëñ Bara daal def ñaari bayit jox leen ne leen dinañ ko jàng bu soobee du ko gisati bayit yooyu mooy falisturan bi sitrikal jamili yaa rabbana yaa waahibal jamili fii zahirin wa baatin yaa baaxi yaa rabbana yaa waahiba subbaaxi bañ ko tàmbalee di jàng lañ noppee gis doole ni ko noonu ci 1930 Cheikh Ibrahima Fall ñëw na fa seet si liggéey bi nga xam ne ba mu fa ñëwee ak bi mu wàccee liggéey ay fan yu néew la nga xam ne keroog ba mu ñëwee Sëñ Moodu Mbend Fall doomam moo ko doon dawalal bañ ko séenee dañuy werante naan moom la ak du moom ba ci yàgg mu ne cëpp daal di wax ñetti yoon asalaamaaleykum daal ne gis ngeen maa ñu ne ko gis nañ la mu ne ba mu ñetti yoon mu ne man de gis naa leen daal jox leen ma barkeelu seen liggéey bii de ku ci yebal sa doom bu dellu see di sa baay ku ci yebal sa taalibe bu dellu see di sa sëriñ jox leen ma barkeelu ñu jox ko peel mu tibb juróom-ñaari peel daal di ne seen pënd bi maa ngi koy seen muy jolli ba aras daal ne ana yoon Touba ñu koy wax mu ne ñu koy bëgg a teg ba jàng mu ne bàyyi leen ko maa ngi bëgg Kamal daal di duggaat ñëw këram gi ci Daaru Xafoor kon daanaka ay fan yu néew lañ ci tegaat mu daal di wàcc liggéey ci 1930 kon noonu la liggéey bi demee ba ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru koor 1349 dëppoo 14 février 1931 ci la liggéey raay bi yegg
keroog ba mu yeggee bañ essayé ko saxaar gu daw gi jaar ci ba yooxu ci gaar bu mag fii Cheikh Moustapha dafa fekkoon mu nekk fii ci Darou Khoudoss sóonu waaye dafa jóg ne loolu mu doon ñu daal ne ko daa mel ni Guèye suñu Aboubacar Guèye dëkk Makka Bara Guèye moo ko tontu keroog ne ko daa mel ni saxaar gi day essayé raay bi ndax daa yegg ñuy seet ba xam mel na ni mu war a mel Cheikh Moustapha ne alhamdulilah ndax kenn du ma tëj bëccëgum dara kàmm ndax ñëpp dañ ñëwoon wala boog ñu bari dañ ñëwoon Cheikh Moustapha mi dis na ko tëj bëccëgum dara kàmm ni fi jamono toll kenn amul loo lekk kenn amul loo naan muy gas ay weñ ak a suul dis na ko tëj bëccëgum dara kàmm kon noonu la def kon ba liggéey bi yegg mu war a léegi mu ñu daroo saxaar gi kon immigré ko ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Korité 1349 dëppoo ak 19 mars 1931 kon mu daal di war a song jumaa ji nag kon loolu mën nañ ne mooy liggéeyu jumaa ji ginnaaw boo xam ne si ni kon Serigne Touba ñibbisi na ci biir. lamba ja tas na mbar ma dem ci naani soor bare yaa ngi bàkku wi samaani ku mën a yeesal diine doon waaja tarqiya mbooloo ma tabax jumaa ji déglu wax la yow atum ci doom ba saa ay na fu ama wasa sin taarix ba